wéy leen di abonné tey sem di partager suñu vidéo loolu moo ñuy may kattan ci liggéey bi ñuy def yéen ñii seetaan Ndindy Média jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu di leen ziare ñëpp ñi nga xam ne moo ñoom lañ fekk muy suñu jëwriñ Mor Talla Bey ba taalibe Baye Ndam Fall Mor Talla Bey ñu ngi lay nuyu di la ziare di la jox waxukaay. salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di delloo am nuyoo di nuyu Ndindy Média di leen siyaare di leen ñaanal jàmm tey ñaan fépp foo xam ne fa la ñuy dégg ay télé yàlla nañ fi dégg fu kawe njort ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. di leen nuyu yéen ñi nga xam ne samay mbokki taalibe ngeen di samay mbokki donga ñu bokk lépp bokk jëmukaay bokk aw yoon di ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex di ñaan borom pàkk bii di sëriñ Dame Abdourahmane Fall suñ borom defal ko fan wu gudd wu ànd ko wér defal ko lu kawe njort ba li muy yéene ci yoonu maam yi suñ borom defal ko lu kawe njort barkeb Cheikh Ibrahima Fall Lamp kon di déglu sëriñ Galas ci li nga may laaj incha allah. waaw sëñ Talla ñu bëggoon a xam kan mooy Talla Bey min ci fekk si. waaw Talla Bey de ab dongo la ab taalibe la te bëgg naa nekkit murid sadex doon koo xam ne mooy suñ jëmm ju xeebu ji ngeen di gis rek doon ndongo lu xeebu di dongab Serigne Dame Abdourahmane Fall sama waajur di Ibra Bey sama waajur ci wàllu gu jigéen di maam Awa Ba kooku daal mooy Mor Talla Bey. Mor Talla Bey kàddu yi rafet na waaye ñu bëggoon a xam Mor Talla Bey kañ la ñëw ci daara ji. ginnaaw bu ñu santee suñ ñaari waajur di leen ñaanal fan wu gudd wànd ku wér yàlla na ko suñu borom def ci ñoom ndax tey bu ma demee ba ñëw ci daara ji ñoom ñoo ko waral ndax suñ borom dañoo dogal ñu bàyyi ko ci ñaar ñu baax muy Serigne Ibra Bey ak maam Awa Ba ñu teete ñu bañ mata dem daara ñu yóbbu ñu jébbal ñu sëriñ bi muy sëñ Dame Abdourahmane Fall bi ñu ko jébbalee ñu nekk ca këram ca jamono boobu bu ma jumut def nañ ca këram lu mat ñaari at wala lu ko jege doog a ñëw Touba Bogo. kon mu mel ni jaar nga kër sëñ ba lu toll si diggum ñaari at ci nga fa jógee ñëw Touba Bogo ban année nga ñëw Touba Bogo ci daara ji. waaw ginnaaw bu ñu jógee ci loolu bu fekkee ne maanaam suñ njort naxuñu jàpp nañ ne 90 lañ ñëw Touba Bogo 90 lañ ñëw Touba Bogo sëñ bi indi ñu fi ñu takk suñu laxasaay fas yéene jaayante ngir li nga xam ne moo tax suñ ñaari waajur yi indi ñu joxe ñu daara ñu fas yéene jaayante te jaayante boobu jaayante nañ te dootuñu xacc ba abadan jaayante woon ngir li nga xam ne moom la ñuy wax ngërëmal yàlla moom lañ jaayante woon ngir am ko waaw loolu daal moom mooy li nga xam ne biñ takkee suñu laxasaay ñëw ci daara ji ba xàmmee na nga xam ne xàmmee suñu loxo ndajoor ak suñu loxo càmmoñ ci lañ xam ne ngërëmal yàlla la ñu wut ñu jaayante nag ngir am ngërëmal yàlla loolee. kan mooy dong sëñ Mor Talla Bey. waaw ab dong de jàpp naa ne mooy ki bàyyi ndeyam bàyyi baayam dem di wuti ngërëmal yàlla mooy ab dong tey sopp nañ ci moom ay melo yo mooy da ngay doon nit ku yiw doon nit ku baax doon nit ku sell di ko doxe di ko jëfe di ko waxe ndax ab dong fu mu dem ak fu mu mën a doon dëkk bu mën a dem wala kër gu mën a dem jëmmi sëriñ ba ko yar moom lay présenté wu foofa nu mën a mel rek jëmmi sëriñ ba lay joxe foofa ndax sëriñ bi dalay yar jàngal la alxuraan di la digal di la tere lu baax la lay digal lu bon la lay tere kon nag jàpp naa ne ki lay def loolu ndax bu la dee digal lu baax di la tere lu bon jàngal la alxuraan ngay col gu yiw di wax ju yiw di def jëf yi nit ku yiw kon jàpp naa ne
sëriñ bi mën na laa yéege ca ci pays yu sore ndax nit nag bu fekkee ne da ngaa bàyyi sa ndey bàyyi sa baay ñu indi la ci daara ji ngay tarbiya da ngay wut yàlla kon ngërëmal yàlla mënuñu ko boole ak leneen ngërëmal yàlla mënu su ko boole ak leneen da ngay bàyyi adduna bàyyi lu neex bàyyi bànneex bàyyi ndey bàyyi baay bàyyi ay bokk te jublu suñu borom rek ngir wut ngërëmam ndax nag ab xol munoo cee ne da nga ciy wut yàlla wut ci adduna bëgg ci am ngërëmal yàlla bëgg ci am ngërëmal adduna bëgg ci am adduna bëgg cee def leneen loolu mënut a nekk da ngay am lenn ba pare doog a dem wuti leneen loolu daal jàpp naa ne bokk na ci li nga xam ne meloy dongab tarbiya bokk na ci melo yooyu ci ni mar a mel. jërëjëf sëñ Talla ñu toll jamono joo xam ne si bëriwaa na ñoo xam ne si dañuy jaar ci daara ba pare ba jóge ca daara ja génn te buñ leen laajee ñu ne ab dongab tarbiya laa xel sikki sàkk ko noo jàngatee loolu. loolaat du ca sëriñ ba ca dongo ya la ndax kilifa de bu xasee ba indi la ci biir daara ji nga nekk fi dana am ay bis yoo xam ne danañ fa ñëw toog waxtaan ak dongo ya ci dongab tarbiya ni mu war a mel ak ni mu war a comportement woo ngir ba fu mu génn ñu xam ne kii dongab tarbiya la bu dee nag dongo boo xam ne daa ne ci daara ji wàccagut ñu sikki sàkkanaan ki dongab tarbiya la wala du dongab tarbiya mooy ca colin nga nit ñi ci bari na ci ñoo xam ne ci col la ñu xool ba ci am na ci kilifa yoo xam ne sax tey boo demoon ci ñoom ne leen dongab tarbiya la duñ ko gëm ndax dongab tarbiya day am nu mu war a mel melin wa nag mooy da ngay sol caay ju gàtt takk ak laxasaay sol am naawal wala nga sol fuuxya da nuru ab donga doonte mënee su ko sax waaye ñu jéem a nurulu donga boo xam ne ni ku ko gis dana xam ne kii kat jaar na ci maanaam na maam Seera Faal meloon xëy na mi ngi jéem a roy loola waaye mënuñ koo jege nag maam Seera Faal fa mu jaaroon kenn kuy dox ci àdduna mënu koo jege ndax xam ne ñu ëpp maqaama te mënuñoo xam sax fu maam Seera Faal jaar ba di ko jege kon nag ñun dañoo dégg ñu ne maam Cheikh Ibrahima Fall daa toppoon Serigne Touba di laxasaayu di tarbiyewu ba li nga xam ne moom la doon sàkku ci Serigne Touba muy ngërëmal yàlla mu am ko ci moom kon nag ñu ni loola lañ dégg biñ demee ba xàmmee suñu waajur loolu lañ dégg moo tax bañ demu daara ñu yëkkati ñu yóbbu ñu daara ñu ne biñ demee ba xàmmee xam ne lii lañu suñu waajur di bëggal moo tax ñu ne ñu topp tànk yooyu di ko xeeñtu ya maam Cheikh Rafal jaaroon ngir bëgg am ngërëmal yàlla waaw loolu daal bokk na ci li nga xam ne dongab tarbiya war naa yor melokaan woo xam ne daal ku ko gis da nga ko nawloo da nga ko fonk ndax it nag ak col nag du caagi ne ci la ñu siisee nit ndax da nga gis mën ngaa gis dongab tarbiya boo xam ne day takkuk der sol caayam ju gàtt yori rasteem yor kuuram yor léppam di yalwaan waaye bu guddee bul xam ne mi def kooka maanaam col gi ci bëti nit ñi la ko wane waaye la ne ci xol ba yàlla na la ko yàlla nëbb da ngay gis dongab tarbiya boo xam ne day sol ab jiin sol karawaatu te wallaay la sim xol ba moo gën koo gis ci àdduna muy ras maanaam moo la gënum xol moo la gën ab xol moo la gën a jege yàlla ak col nag moom ajuwut foofu waaw col gu rëy ak col gu ndaw ajuwut foofu ab xol daal moo ci am solo kon nag ngërëm li nga xam ne moom la ñu sàkku ci yoonu Serigne Touba bi yoonu Cheikh Ibrahima Fall bi yàlla nañu suñu borom dogal xëccal ñu ngërëm loolu ñu tase ak moom tem gën ci ñun. wàllu col googu dafa toll jamono joo xam ne ñu toll ci da ngay gis nit koo xam ne day col goo xam ne nii rawatina col googu ñaan colug Baay Faal te ñu toll si jamono joo xam ne daanaka bëri na col googu ku ko col rek ñu baatale la Baay Faal ma gis ci nag yu bëri yu bokkut foofu maanaam ma bëggoon a xam nga leeral ma ci tuuti rek. waaw loolu de am na ndax col googu am na ci ñoo xam ne buñ ko solee ñu ne ñii ay Baay Faal lañ te muy lu wér ña leen di wax ay Baay Faal lañ dañ leen a xam fañ bokk ñu xam ne ñii ay Baay Faal lañ waaye am na ñoo xam ne dañ koy mbubboo di def lu ne naan ay Baay Faal lañ ay nangam waaye nag nit dana toll foo xam ne
dana xàmme kii ab Baay Faal ak ki dut ab Baay Faal dana xàmme kii ab murit ak ki dut ab murit nit dana egg foofu xàmme ñooñu nag moom da cee nekk nit ñoo xam ne du yàgg sax dara ñuy woote mbubboo naan ak Baay Faal laa ba pare def naka suru noonu ñooñu du yàgg dara ñu feeñ waaye nag nañ xam ne ñooñu di wax naan ay Baay Faal lañ te duñ ay Baay Faal nañ xam ne naxuñ kenn naxuñ Cheikh Ibra naxuñ sëñ Touba naxuñ sëñ Fallu naxuñ kenn seen bopp la ñu nax waaw naxuñ kenn seen bopp la ñu nax yoonu sëñ Cheikh Ibra Fall wi nag kum neex nga mbubboo ko kum neex nga wax ci lu ne waaye Cheikh Ibra da yoonam wii képp ku xamut Cheikh Ibra Fall nu mu mel wala Cheikh Ibra Fall lu mu doon da ngaa war a maandu ci yoonam wii ndax li ko sëñ Touba defal defulu ko kenn fekk sëñ Touba tegu fa kenn ndax sëñ Touba Cheikh Ibra ko njëkk a teg foo xam ne nii mbindeef muy dox ci suuf tegoo fa sëñ Touba kon nag bu loolu amee kon yoonam wi damay bëgg képp koo xam ne daal doo ab Baay Faal wala nga ak lu mën a doon nga maandu ci yoonam bi bañ cee wut looy sakk ak looy bañ waaw lii daal laa xam ñi nga xam daal ay Baay Faal lañ xam nañ ne ay Baay Faal lañ ñi leen yilif xam nañ ne ñin yilif ay Baay Faal lañ loolu daal xam naa ko ci moom bu baax a baax waaye nag doo joxe ndogu doo lu sëriñ bi woote doo ca dem te boo jógee yàlla def sa bopp te ne Baay Faal la man loolu man xawma ko. jërëjëf sëriñ Mor Talla Bey moom sëriñ Ndam Abdourahmane mu mel ni dañoo toll ci loolu wolof naan cëppaandaw gi ñu lay laaj maanaam ban solution la ab dongo mën a def nga xam ne bu ko defee rek day mën a mucc ay tege ci yoon wa. waaw loolu de moom li ma ci jàpp mooy nit nag day boole ñaar da nga war a gore ba pare boo wéetee wéttaliku boo wéetee gore boo wéttalikoo gore li nga am na la doy ndax nit bu fekkee ne dañoo jóg def ci daara lu mat fanweeri at wala fanweeri at ak nangam ba pare yàlla dogal nga jóge fa bi nga fa jógee xëy na munoo am lu la coowe waaye doo ñee sa menn morom amut sa menn morom mooy ñee ndax yéen ñii kat ay dongay tarbiya ngeen ay dongay laxasaay ngeen nekk ngeen ci daara tarbiya ngeen ba am seen ngërëmal sëriñ kon nag xam ngeen li ci ak donga xam ngeen li ci ak tarbiya ba ngeen ci jógee yéen a ngi yëngu ci yeneen bërëb ya ngeen di yëngoot xam ngeen da ngeen cee yëngoo te it ku leen gis dañ leen nawloo ndax ni leen seenub sëriñ def kon loolu war nañ cee mën a góorgóorlu bu baax te ñun ñi nga xam ne ay dongay tarbiya lañ nañ leen gën a góorgóorlu te xam liñ doon fonkaat ko bu baax te xam ne ngërëmal yàlla yombut duñ ko am ci benn fan duñ ko am ci ñaari fan ngërëmal yàlla ku la wax na la yomb na ku la ko yombalal dalay nax ngërëmal yàlla dalay nax man da dégg naa ñu ne Cheikh Ibra Fall dana woon ak tarbiya fanweeri at lañ koy def ak ñett man dégg naa ci ay mag ñu ne Cheikh Ibra Fall waxoon na loolu te kon léegi sax am na ñoo xam ne mënutuñ faa def ñaari at yu mat ngir adduna nag amul solo waaye ñaar la ci am day am ñoo xam ne suñu borom da leen di sàkk nuñ mën a mel buñ juddoo dañuy dem daara ñii dañ fa toog ba am ngërëm ñii dañ fa toog ba faatu duñ am ngërëm ñii dañ fa toog duñ fa am ay fan wala ay at am ngërëm loolu gis nañ ko ci daara loolu lépp nag suñu borom mooy bind noonu ay mbiram nit nag day ne ci daara ba wàcc jóge ca daara ja ne ci daara ja daawut def lu bon lu ko sëñ bi digal mu def ko lu mu ko tere mu bàyyi ko ci ndigal sëñ bi lay xëy ci lay gontu waaye nag yàlla dogal na ne du torox te lu mu am aajo ju mu am mu faju te du am lu na gàññ lu nit ñi wax nit ñi nag dañoo am baat yoo xam ne dañ koy wax boo jógee ci daara ji sax mel ni lu xaw a sonn wala nga xaw a kii sax ñu ne moom kat ba mu nee ca daara ja daal liggéeyutoon wala daal defutoon nangam déedéet adduna du noonu am na ñoo xam ne seen li yàlla bind ci seenub jë bala ñoo faatu dañ ci jot am ñoo xam ne jóge nañ ci daara ji am ngërëmal yàlla lu sell te sëñ bi mënuñoo dëkk ci kër gu baax sax waaye nag soxla suñu am suñu borom faj loola am na ñoo xam ne nii jóge nañ ci daara ji am ngërëm amuñ ngërëm boo cëppeloo ci daara ji dem te ñi ngeek ay milliards yor ay oto yor kër yu rafet di la romb guddi ak bëccëg waaye ñooñu bu mu tax nga ñee leen yàllaa leen jagleel la loolee
damaa bëgg ñu xam ne ci adduna dongo yi xam ne damaa bëgg dongo yi xam ne ngërëmal yàlla boo ko dee wut bi nga dikkee ba sukk jébbal sa bopp sëriñ bi adduna ak alaxira nga xam ne ba nga ko jébbalee sa bopp adduna ak alaxira la nga cay sàkk mooy doonu ne alalu addunaa tax nga jébbal sa bopp sëriñ bi doonul mënal sa bopp adduna moo tax nga jébbal sa bopp sëriñ bi ñàkk a mënal sa bopp ëllëg yomal xiyaam moo tax nga jébbal sa bopp sëriñ bi te nit nag bu nee ci adduna te amoo kilifa amoo wéeruwaay seytaane mooy doon si kilifa kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax te xam ne sëriñ bi buñ ko jébbalee suñ bopp lam ñuy faye du fii nañ xam ne liñ fiy mos néew ko su néew maanaam wërsëg la wuñu suñ borom dajaleel nii rek ñu taseeg moom waaye nag bu ñuy fay ba tax mu ñuy fay la tax ñu jaayante woon ba ñuy fay du adduna la ñu koy faye ëllëg yomal xam la ñu ko fay waaye doon ne ci adduna la ñu koy faye kon nag loolu na leen ci rafet njortu te gën cee góorgóorlu te maa ngi soññiwaat sama mbokki dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir dëkk bii di Touba Bogo di dëkkub Sëriñ Fallu nga xam ne ñoom ñi ngi fi te yewe kooguñ yàlla na leen suñ borom defal ngërëm lu sell tey nañ xamaat ne dongo yi nañ xamaat ne li nga xam ne moom la leen sëriñ bi jox li nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati di leen ko jox ci daara ja du force maanaam dund ba mu leen di jox du force ab sarax la bu mu leen di jox waaye dongo daa war a takk dara ba mu dëgër mu dugg ci àll bi yelwaani di yelwaan café di yelwaan suukar di yelwaan añ di yelwaan reer di ñëw di dunde ba pare di dem ca toole di liggéey loolu ab dongo war a def waaye bu mu taxaw ne sëñ bi moo ñu war a jox dund sëñ moo ñu war a def ni sëñ moo ñu war a def na déedéet sëñ bi warul la dara sëñ bi ëllëg la séq ak yow saa boo amee ngërëm bu ngërëm ñëwee ci moom mu jox la ko ñaanal la nga dem kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax dongay tarbiya yi nañ gën a laxasaayu te xam ne daara moom nañ xam ne du fay Cheikh Ibra ko sos Cheikh Ibra Fall moo sos daara du fay allah kulli leen daara moom day am ba keroog àdduna di tukki kon nañ leen góorgóorlu jaamu yàlla topp suñu ndigali waajur topp suñu ndigali sëriñ lu ñu digal ñu def ko lu ñu tere ñu bàyyi ko loolu bu ñu ko defee danañ mucc waaye nit koo xam ne lu ñu la digal doo ko def lu ñu la tere doo ko bàyyi du mën a doo mucc de waaye du yomb ndax yaag saytaane yéene bokk aw yoon rek da ngeen di yéeg a ko wàcc yoon yéeg a ko wàcc na leen ci góorgóorlu te dong bi jóge ci daara ji na xam ne bu demee tase koo xam ne ca mbedd ma mu di ko saaga wala mu di ko dóor wala mu di ko xas mu di ko nangam na ko bàyyi jéggal ko bañ ko fekk ca loola ndax bu fekkee da nga ko fekk ca na mel yéen ñaar yéen a yem jikko yéen a yem jikko nit nag bu fekkee ne li ñu xamee nit ku ñu yar ak nit ku ñu yarut nit ku ñu defar ak nit ku ñu defarut lu rëy day am ñu ne adduna dana tukki mu jog ci tànkam bañ na lii yaakaaruñ ko woon kon loolu it nañ ci bàyyi xel bu baax nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax ñu ngi leen di siyaare bu baax ndax lii moom dafa nekk loo xam ne daa war di yaatu wërta yam ci Touba Bogo rek maanaam mboolem tund wi rek ndax fii li fi nekk ci daara ëpp na téeméeri daara ak nangam kon war nañ cee mën a gën a góorgóorlu te it am na benn groupe boo xam ne dañ ko sos muy ahlu tarbiya dongo bu ne war nga caa mën a bokk ndax yow it ca nga bokk kon boobu dañ caa war a taxaw taxawaay bu am solo barki démb keroog alxamis dem nañ di siyaare ji dongo yi tur bi tund yëpp dem di siyaare ji sëñ Muntaxa la fa daj ci dongo ëpp na ñaar téeméeri donga jébbale fa njébbal lu am solo sëñ bi sëñ Muntaxa sant ci lool rafetlu ko ba ñu sikkar sax moom moo waxoon ne kon nañ ko ne buñ bàyyi sikkar si buñ ko bàyyi nañ sikkar bés booba nag daa tombeek bés ba mu ñu joxoon daa tombeek bés bi nga xam ne moom la defoon bésub Cheikh Ibra Fall bañ doon sikkar daaw moom la tombeel kon loolu dañ ciy sant bu baax ginnaaw bu loolu jàllet muy Touba Bogo gi nga xam ne ñun fi lañ defee suñu ndaw def fi lépp ba biñu yewi koo suñu borom def ñu am ngërëm loolu ñu dëlaan ñu Touba Bogo ñu nekk fi te loolu dañ koo gën a sant yàlla suñu xol da cee gën a sedd ndax ba fii may waxee yow tekki ma sama loxo tey bu sëñ bi soxla waatoon tey na ma ci laa bëgg nga dem gori fa daara barke suñu Touba jekk naa tey pour dem gori foofa daara kon man ci yoonu suñu Touba ci laay faatu Touba Bogo gii nag dañoo am tuuti yoo xam ne am na fi ci biir dëkk bi xam naa ne sax dana am ñeneen ñoo xam ne dañ ci gën a yaatal bu baax a baax waaye loolu man maa ko ciy dugal waaye ñu ngi ci jataay bi tàggatoog yooyu waaye lu mel ni tey suñ forage bii nga xam ne tey moo nekk Touba Bogo bëgg nañ ñu taxawal ñu ci ba nga xam ne ndox dana fi am ndax ndox mi doyut te lu tolloog fanweeri dëkk ak juróom-ñaar yoo xam ne nii ci Bogo lañ aju te mënuñoo amum ndox Touba suñu gi ñu gën a jege mënuñoo amum ndox te bëgg nañ ndox moomu président gestuñu ci ba nga xam ne ndox dana fi am ak suñu yoon wi jaar ngeen ci bi ngeen di ñëw gis ngeen ko tali bi depuis renra boo xam ne daanaka bay ba mën la Abdou Diouf ko fi defoon ba fii may wax ak yow courant bi Ablaye Wade ko fi defoon
forage bi Abdou Diouf ko fi defoon bi ci des Ablaye Wade ko fi defaat kon Macky Sall ñi ngi koy tàllal loxo mu dimbale ñu ci Touba Bogo gi ndax amul élection yoo xam ne moom du gagné Touba Bogo élection yu am moom mooy gagné Touba Bogo te defalugul Touba Bogo dara kon war nañoo gestu xoolal ñu Touba Bogo bu fekkee ne xaalis bi dañ koy yëkkati financement bi dañ ko jox ay nit ñu di ko dugal feneen sax nañ topp loolu ba xam waaye nag wax dëgg yàlla nañ ñu dimbale ci dëkk Touba Bogo bii di dëkk Sëñ Fallu moom ku ko jàppale mu jàpp la ku ko jàppale rek dana la jàppale kon nag loolu ñi ngi tàggatoo di ñaan kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir dëkk bi di njabootuk sëñ Fallu ak njabootuk Cheikh Ibrahima Fall suñ borom defal leen fan wu gudd wu ànd ak wér ku mel ni sëriñ Xalil Mbàkke mi nga xam tey moom ngeen jógee daaraam moom it suñ borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem sëriñ Mamoor Mbàkke moom sëñ Fallu moom it heure bii daaw la fi jóge woon moom it yàlla na suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem ak mboolem njaboot gu leen fa fekk ak kuñ fa fekk ci barkeem Cheikh Ibrahima Fall waaye daaw la it yàlla na leen suñu borom xare àjjana ya gën a kawe ku mel ni Fallu Galas Jaañ nga xam ne moom dañoo bokkoon liggéey beeg yëpp mu ne woon daara sëñ Cheikh Ibrahima moom sëñ Fallu moom it suñu borom def mu jiitu ji te danañ ko fekki kon nag ginnaaw ñi ngi fi fekkee guñ ko ñi ngi koy ñaanal moom it suñu borom yokk ay leeram taas ñu ci barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla na jàmm yàgg yàlla na jàmm sax te yéen it suñu borom def leen ay mag yoo xam ne nii da ngeen di dem ba dootu leen mën a dox waaw ay téeméeri at suñu borom def leen ci barkeem maam Cheikh Ibrahima Fall ahlu tarbiya daal ñi ngi leen di ñaanal suñu borom def leen ñi amul ngërëm suñu borom def leen ñu am ngërëm ñi am ngërëm it ba yeweeku suñu borom def leen ay tawfeex yoo xam ne lu ñu woote yoon suñu Tuubaa bi kenn du leen ci man ñi ngi koy ñaan kilifa yi nga xam ne ñun ñoo ne ci seen i daara ñi ngi leen koy ñaan ndax jàpp nañ ne buñ leen ko ñaanee danañ ko am ndax xam nañ ko ci ñoom kon nag ñi ngi leen di sant di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullah aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu sëñ Mor Talla Bey wax ji am na solo macha allah yal na yàlla nangu ñaan yëpp barkeb sëñ Tuubaa di ñaanal suñ émission bi yàlla na ko suñ borom jëmee foo kawe njort ci barkeb sëriñ Tuubaa Mbàkke ñuy wax ni comme ñu ngi tàllal loxo dong yëpp ni ñu sëñ Talla Bey dalalee nii ñu xam ne télé bi dongo yee ko moom ñin jugun ci lu dul jëm ci dongo yi ndaxte ci dongo yi lañ juddoo ci lañ yaroo ci ñoom rek lañ xam kon ñu ngi ñaanal ñëpp di ñaanal Serigne Ibrahima Khalil Dia mi borom télé bi yàlla bu na ko suñ borom def muy junniy télé ci barkeb Serigne Touba ndaxte ndaw luy liggéeyal Serigne Touba ku jar a jàppale la kon nag dongo yëpp xam leen ni télé bii mooy seen télé waaw nag nan na ko katiw na ko taraw liis waaw ñaan yàlla nag mu jëm ca kanam te ñun ñëpp ko bokk wax salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu wéy leen di abonné tey sem di partager suñu vidéo loolu moo ñuy may kattan ci liggéey bi ñuy def yéen ñii seetaan Ndindy Média jërë ngeen jëf